ñu ngi delluwaat sant buur bi subhanahu wa taala buur bi nga xamante ni kattanu noyyi moom rek moo ko am te bu defoon facture ci noyyi ñun ñépp lottu ci fay ko fa bi baabi rahmatihi wa bi fadlihi ci mbaaxam ak ngëneelam la jël noyyi def ko gratuite te kenn ci ñun ku yàlla dénki milliard yu mën a yor facture noyyi amut da nga fay milliard ba mu jeex te du tee nga yoral yàlla bor ci facture mbokk yi yërmande yàlla ci la ñuy noyyee gratuite yërmande yàlla ci la ñuy yàlla teqalee ci continent yu bokkut ñi nekk ci continent yu tàng mu may leen kawar yu gàtt kon ñun ndax ñaq bañ leen a sonal ndax kawar day jël ñaq ñi ne ci continent yuy sedd mu defal leen kawar yu gudd ndax seeni kawar àttan na loola ndax ñaq bari lu muy am suñ mbokk jigéen ñi nag juum yaakaar ne kawar gu gàtt ayib la wala daa nekk ñàkk taar fekk kawar gu gàtt day méngoo ak environnement ba ngay dund ba tax ñoom ñu yaakaar ne kawar gu gàtt ñàkk taar la ba tax ñuy wuti lu ko yokk te fekk kenn ku ne environnement ba ngay dund kawar gam laaj la la yàllay jox kii moo am yërmande kii moo mën a organiser dafa dem ba suñ jëmm yi kenn ku ne fi nga nekk la la jig ci environnement rek la lay defal ci mbindin allahu akbar allahu akbar doomu aadama ak a neexoon mu xam li ko suñ borom taw féexal ci xéewal waaye jige gi ñu xéewal yi jige moo tax kenn ku ne ci ñu yaakaar ni dara doxut te fekk xéewal yi la wër li nga ci mën a fay sa borom amul lu tol ni tarfatul ayn mbokk ñu ngi sant suñ borom mi ñu defal ay gët ñuy mën a xool di xam fi ñuy jaar di xàmmee sunu njaboot am na koo xam ne njabootam kaddu la leen xàmmee kaddu waaye ban juddoo ba jonn yàlla tey jii xamul kenn ku ne xar kanam ba na mu mel te ñu bari ci ñun suñ borom defal na leen ni gët ñu xàmmee seeni njaboot xàmmee mbedd yi niy jaar te kenn du leen wommat ñaata nga xam ci ñooy wommat yenn saa yi nga am koo wommat yenn saa yi nga am koo jéggiltali yow mi koy jéggiltali ndax yaa ko gën kan moo muur bëtam kan moo la muri ak a mat a sant mbokk yi ñaata ci nit ñooy dox ci ay puus-puus ñoo leen di buux ban àgg fa nu jëm ñii di raam ñii di darngu nga romb ci kenn ku ne te doo taxaw jàngataat sa bopp sun borom subhanahu wa taala ñoo ngi seede ne ñoo ngi lay sant ci xéewal yi ñu defal ci suñ jëmm yi te mënuñu ci dara lépp yow waaye ñoo ngi seede ni sañu ñoo jaamu kenn ku dul yow te xalaatuñ ko sañu ñoo sàkk loxo ndimbal ak a toroxlu ci kenn ku dul yow xalaatuñ ko iyyaka na'budu rek wa iyyaka nasta'in ñu ngi julli ak a sëlmal ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam moom mi ñu yàlla booleel ni too leen toppee ab joxoñum jub kooku mooy rasulullah mooy garanti bi yàlla wax ni ku topp ci aw joxeñam jub xocc yegg si ci man wa in tutiihuuhu tahtadu ñu ngi ñaanal saxaaba ya ridwanullahi alayhim suñu borom yëkkati seeni maqaamaat mbokk yi ñoo ngi ndokkeel lislaam gépp ci weeru koor gi ñu dugg ajjuma tey gi nekk ajjuma gi jiitu ci weer wi yal na yàgg a fekke weeru koor wi yegg si na di gan yal na yàgg a ñëw fekk ñu fi bind yi niy jàngalante mooy weeru koor daa am liggéey bu ko tax a jukk gan la gun doon teeru yegg si na gan gu ñëw la kon ni ko sëriñ bi doon teeroo yaa mukrima dayf yaa xayra dayf gan gi nag yegg si na ñetti walis la ñu indil ñetti ëmb la ñu indil yegg si na commencé yebbi ay ëmbam ëmb bi ci jiitu muy walis bi mu njëkk a yor njëkk koo ubbi mu ngi ko tudde yërmande mu ngi ko tudde walisu yërmande awwaluhu rahma yërmande weer la waxante ni walisam bi njëkk yërmande la moom lay njëkk a yebbi muy fukki fanam yu njëkk fukki fan yépp walis bi muy njëkk ubbi rek yërmande la moo tax ramadan baat bi jiitu ci ramadan raa la commencé muy rahma ramadan raa gi nekk rahma rahmatun wa rafa mu nekk yërmande mbokk yi ku bëgg walisu njëkk wi nga am ci da ngay fas yéene yor jikkoy walisu njëkk wi ar rahma da ngay nekk ar rahim yërëmakat da ngay am yërmande ci jaamu sun borom yi ñi yàlla dénk jiba ju fees wala jiba ju ëpp seeni aajo nan bàyyi xel ni yërëm ñi ñàkk mooy seen naafila taxawee way ñàkk am lu dogoo mooy seeni naafila bari rakka du seeni naafila
borom jiba financé mooy naafilam ñi amul lun mën a financé ñooñu ñooy dem ca ràkka ya waaye ñi mën a reggal biir yi taxawu liggéey yi seen dërëm yi nañ ko génne. kon bi jiitu ci weeru koor li muy jàngale mooy yërmande. kon sunu borom nag yonent bi moo ñu jàngal ni sunu borom nee na irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama, yërëm leen ñi ci suuf ki ne ci kaw yërëm leen. kon bi ci jiitu mooy raa muy yërmande. bokk na ci yërmande googu kum tane koo mën a dogal nga yëkkati dog téyel ko di ko dogal ba weeru koor wi jeex, wala nga yëkkati lu mën a dogoo jox ko benn yoon, kooka ba léegi dugg na ci buntub yërmande. mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dogal ku woor da nga am tuyaaba ju tol ni moom ka woor ka nga dogal tuyaaba ju tol ne jam am ca jëmmam booleeg bi nga am ci sa jëmmi bopp yow da ngay amal sa bopp ba pare séddu ci ki nga jox mu ndogu. kon borom kër yi ñu ngi leen di dokkeel, bu leen sëngéem, bu leen yuqat, bu leen kaas, bu leen jàmbat. yëg leen ni kër gi ku fi ndogu te ndogu ci seen doole séddu ngeen ca jëmmam ja booleeg li ngeen wooral seen bopp. kon yéen ñi gàddu dépense kër yi bu kenn onk ku onk xamoo li la yàlla nar a fay. nan takkuwaat te xamante ni lu mu diis tuyaaba ji ëllëg bu ñu ko fayee ñu rëcc. tuyaabay weeru koor bi xayri xisaab, kenn du calcul dañuy jóor rek di sotti. waaye kër gi képp koo jox mburu mu xéewlu ba kaasu kafe mu xéewlu wala tàndarma na la leer ni jëmmam jooja danañ ko fay la lu toll ni lin ko fay. lii nag bu ko borom kër yu bari xamee danañ gën a sawaraat ci lii def. yal na yàlla gën ñoo def jàppandal la ca kër ya lépp jàppandi. mbokk yi nga ni ma waa ki ko joxe man la ba ka ca waañ wa sonnoon lool boole koor ak tàngoor, boole koor aku naaj, fexe ba biir yi wooroon yépp kenn ko ne xéewlu ba rek sun borom ne ko waaw sa coono bii du naax saay yow mi aaye tey ku xéewlu ba xelam dal ma fay ci jëmm jooja tamit lu toll ni li nga yor. kon sun borom neendalu dara ci koor, ki ko joxe ñu fay ko ci jëmm yi, ki ko saytu ñu fay ko ci jëmm yi. mbokk yi weeru koor nag da am tawfiq gu ci nekk. miim gi mooy ramadan, miim gi mooy maxfira, njéggalug yàlla. ku bëgg yàlla di la jéggal da ngay fas yéene weer wi ñi ngi ci dencaloon ak mbañeel ak nooneel nga jéggal leen te yàlla tax. maxfira ba ca topp mooy doot. weeru koor damaanun min allah, garanti la bu bàyyi koo ci yàlla. damaanun min allah. képp kuy woor te saytu ko ni mu ware sun borom garanti la ëllëg sa jëmm ji àjjana. bi ci topp mooy alif gi xëcc daat gi muy amaanun min allah. weeru koor confiance bu yàlla dénk jullit ñi la. képp ku dog ñàkka woor weer wi da ngaa trompé confiance bi sun borom doyloo jullit ñi. kon weer wi amaanatun min allah, confiance la bu yàlla am ci ñun. yaakaar ni bu ñu ko dénkee fukki weer ak benn yim ñu mayoon ñu xewlu benn dong bu ñu ko ñaanee ci suñ jëmm yi ñu am jom may ko. mbokk yi ki la moom sàkk la te kenn fekk ko ci yow, jox la li nga yor lépp ba pare di la jox loo dunde